xëtër xëtër gi matu parce que Hassan al Basri dafa wax ni peuple boo gis moo géej ñoo yem géej bu xasee ba sambaraax ba bóor di génn dara mënu ko téye mais peuple am na fu muy toll bu buuree téye ko dootul yomb. nguur gi état bi wàcc nañ yoon ñu ngi def defuma tey ñu ngi foye lépp ba yegg nañ ci féeteerlu nekk ay dictateur mu ne mais état bu yeggee ci dictateur mu ne ñi am détermination ñoo war a jóg jàkkaarloog moom Cheikh Ahmed Tidiane Sy koy wax. mais bokk na ci fëkk ko raqaba aussi les prisonniers politiques yi ñu tëj te xamuñu lu ñu def parce que diw dérangé na la ci politique rek nga ni nañ ko denc parce que confectionner texte boo condamné nit yomb na ci ku ñeme yàlla. mais dafa ni nekk réew bu ko ñaar ñiy seqee ministre de l'intérieur ak gardien de la confusion bu ñu xam fu réew ma jëm moo tax il faut rattraper sinon d'une manière ou d'une autre lii ñëw bu ñu xam lan lay doon lii ñëw bu ñu xam lan lay doon waaw